une fois jëlee ndox bi je pense que nit ñi aussi bon dañuy jógee foofu donc c'est pas une question je veux dire qu'on peut utiliser comme parce que affaire ndox la. mi ngi noonu Léopold Tamba naka nga jàngatee pour proposition bi mu joxe ginnaaw xaalis bu ñu ne dugal nañu ko ci mbënd mi ngir mu dañ fi te booba léegi sénégalais ñu ngi wéy di dund ci mbënd moomee est-ce que jotul ñu wax ñu xaalis bi fan lañ ko dugal. waaw moom laa defoon ci sama chronique bi ba mooy ne maanaam milliard. li nga xam ne moo di li nga xam ne moo di hivernage bi daan na ko. daf koo daan ba mu jullootu. lu tax loolu parce que tout simplement quand même am na yenn intempéries yoo xam ne bu daanoo ci dëkk. La plupart du temps presque foofu yëpp lay yàq parce que am na ay États-Unis am na en France am na ailleurs mais au Sénégal nag li indi coow li mooy parce que dañoo dugal ay milliards yu bëri pour jéem a circonscrire li nga xam ne moo di nawet bi ñu tànn ay barab yoo xam ne comme ay Kër Massar ak yeneen i kër yoo xam ne tànn nañ leen pour mun a fexe ba ñoom su taw bi ñëwee ñu mun leen fànq mais lu ñu gis ne que premier jour yu taw yi wadd rek dafa fekk mel ni catastrophe la donc forcément askan bi dina laaj fan la ñu dugal xaalis boobule. donc mooy li ñuy wax ni que il faut rendre compte à la population pour ñu mun a comprendre xaalis bi naka la jaaree mais ça ne veut pas dire ni que dañ leen di accuser mais il faudrait que ñu gindi nit ñi ci xaalis bu bëri boobu nga xam ne dañ ko ci investir te gisuñu ci benn naat mënuñoo gis loo xam ne mun nañu jàpp ne que lii wax dëgg ak yàlla daanaka defar nañ ko ba mu baax mais liñ ci gis ni moom actuellement ni wax dëgg ak yàlla il faut que ñu mun a toog ba pare xamal askan wi ne xaalis bi fii la jaar wala fii la dugg pour que ñëpp mun a gindeeku. Fara bi ñoom kilifa yi la tax ñu leen doon sax proposer loolu est-ce que jotul woon ñoom seen bopp ñu gindi askan wi ci koppar gi fi nu ko def ñu mën a xam ci bu ñu xamee ne mbënd mi ngi wéy di doon ak jafe-jafe ci waaw xam nga ni ñu ko defee sax déjà mooy ñoom jàpp nañu ne gindi nañu askan wi parce que dañu taxaw ñu ne 766 milliards bu tegal peut-être 900 et quelques millions ñu ne ñoom bugguñu ci commission d'enquête mais commission d'information imposé ko Assemblée nationale El Hadji Malick Gueye boobu di wax mi ngi woon Assemblée nationale il y avait des députés du pouvoir comme de l'opposition au nombre de 15 yoo xamante ne dañu dem nee nañu wuti information ñëw jox ko askan wi ñëw wax ñu ne 511 milliards moom la ñu dugal ci wàllu plan décennal de lutte contre les inondations mais loolu tey boo demee ci gox ak goxaat yi da ngay gis ne koppar googu dafay mel ne sax danaan fures daa dafa dem Mouhamed wax naa ko fii démb mënuñu toog ne amul ay pexe yoo xamante ne nguur jot na ko def ci mbënd mi parce que tey boo demee Parcelles Assainies am na ay jamono am na ci quartier yoo xam ne doon am jafe-jafe ci mbënd tey amu ko Dalifort gi amaana amu ko fa nga xam ne mooy Ouest Foire amu ko mais am na ay gox yoo xam ne boobu ak léegi bi inondation dooree ak tey ba tey mi ngi koy am yeneen di gox fekk si leen yoo xam ne mi ngi am inondation te pourtant dafa mel ne ñàkk volonté lay doon parce que ANACIM dafa avertir ñi nga xamante ne moom mooy autorité yi ne waxtu tel taw dina am ñun Sénégal ñu tàmm saa bu tawee ñoom inondation saa bu tawee ñu def déclencher ay plan Orsec yoo xam ne dañ ci dugal koppar yu bari je pense que gouverner c'est prévoir lii waroon nañu ko prévoir bu ñu pas ñu dem rek ci nawet ñu ne nañu dem ONAS génn nga gis keneen ak keneen génn ñu ne nañu taxaw wut ay pexe mais dañ ciy wut avant ñu ciy dugg ba tax jafe-jafe yi askan wi duñu ko dund comme ni ñu ko gisee tey un peu partout ñi ko doon dund kese ñoom ñooy jooyaat pont yi ñoom ñooy nekk di yàqu autoroute yi di taa dem bi ak dikk bi doon jafe-jafe ci askan wi malheureusement sénégalais rek ñoo ci am jafe-jafe. ñu wax Fatou bi ci 8e congrès soxal société sénégalaise de pédiatrie ubbi nañu ko fii ci Ndakaaru ni ki démb lu jëm ci wàllug prise en charge urgence pédiatrique nag lu am solo la te lu yitteel boobule congrès la directeur général bu santé publique nag daal dinay dalloo boobule cérémonie daan nay xamle sax ne lu jëm ci plan stratégique national jëm ci prise en charge urgence pédiatrique lu leen yitteel te daan ci tàbbi lu yàggul ñu teewlu ko moom Barna Bay Ñinge. ministère de la santé ne taxawal na ay jumtuwaay ak ay matuwaay ngir xale yi nekk ci wér-gu-yaram waaye itam dinaa taxawal ay jumtuwaay ak ay matuwaay ngir xale bu feebar wala mu sonn donte mu nekk urgence ñu mën koo taxawu ngir sauver bakkanam loolu ñu bind ko ci benn kayit boo xam ne lépp li jëm ci feebaru xale rawatina lépp li jëm ci feebar yi nga xam ne ñoo gaaw ci xale ñu koy ay urgence pédiatrique saytu nañu nan lañ koy taxawalee ci at yi ñu dëgmal jumtuwaay yi ci war garab yi ci war ak nit ñi ko war a liggéey bi ñu ko boole yépp tey bu fekkee lu ñuy jënd la njëg bi tolloo na ak 40 milliards ci suñu xaalis.
ci wàllu wér-gu-yaram ci la ñuy des waaye nag dañuy génn Ndakaaru dem ca Louga foofu la itam daan nañu ci waxtaane lu jëm ci cérémonie distribution moustiquaire imprégné ca Sakal jëm ci wàllug xeex bi ñuy xeex wàllug sibiru rawatina ci jamonoy nawet gi nga xam ne dafay sonal ñu ci bari ci ak fàttali nag ñu ngi wax ne feebar bi di paludisme di sibiru mi ngi wëy di def ay victimes fii ci mim réew du Sénégal rawatina ci région boobee di Louga Galaye Sylla ñaare ne sibiru jàngoro ji nag donte mi ngi faat ba tey waa kër docteur di xamle jéego yu ci jot a am. fi bañ mettre en place stratégie am na jéego yoo xam ne si ne def na ko gis nañ ci wàññeeku 51% ay décès liés au paludisme c'était évalué à 526 décès en 2015 toujours ci stratégie yooyu noonu ñoo ñu permettre ñu avancer à un chiffre de 260 décès en 2019 et puis rapporté à la population du Sénégal on a 4 décès pour 100 000 habitants en 2015 et 2 décès pour 100 000 habitants en 2019 ñu door nag di séddale sànke yu takku. effort bu mag la ñu def fii ci région Louga ba jox ñu lu toll ci maanaam ëpp na genn wàllu million moustiquaires yu ñu war a distribuer fii ci population boo xamante ne nii mu ngi toll ci million ñaar fukki junni buñ ko seetee dañ naan xëy na ñaari nit ñu nekk daañu am benn sànke. ci kanamu maire bu Sakal chef de village bi ak mbooloo mu takku. notre partenariat au côté. ñëpp ñi nga xam ne ni ñu ngi ànd ci liggéey bi ñu ngi dimbale ñu aar sunu askan te ñu ngi dimbale aussi ñu yokk li nga xam ne ni mooy sunu développement te ci biir loolu mooy ni ñu doon doxee di xeex sibiru ñu bàyyi ko jël doxeen bu bees bi ñu jël li nga xam ne mooy sànke yi ñu mën koo jëfandikoo. mi ngi noonu ñu wéyal xibaar yi bi leen nag tàbbi ci wàllu politique ak campagne élection législative yi ñu jàpp ci fanweer fan ak benn ci weeru sulet atum 2022 tey nag dañuy wax ci campagne bi xam ngeen ne terrain bi kese nekkul bërëb yi nga xam ne ci la ñuy defee yooyu lekk campagne rawatina coalition yi nga xam ne ñooy jongante internet bi itam bëriwaan ci ñoom ñu fa nekk ngir mën a wax ak ndaw ñi nga xam ne saa su ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi coalition yi nag teew nañu fa lu bari rawatina TikTok Instagram Facebook jàpp YouTube waaye nag seetlu gi benn la nekkul ne coalition yëpp ñoo teew ci internet bi Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi lañu ci gën a gis loolee lañu xamal moom Fatmata Diop. publication yu bari yu candidat yi wala ñi leen jege ci élection législative yi dafa gën a jublewu ci biir plateforme yi Facebook TikTok Instagram wala YouTube kenn bàyyiwul leen ginnaaw li koy firndeel moom moo di ñaar ci ay coalition yu fës lool ci biir campagne bi ci réseaux sociaux yi moom moo di rek Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar bu ñu gisee benn Aminata Touré joxe lu bari ci biir campagne bi rawatina nag ci yenn ci ay meetingam fële ca Bignona mu mel ni itam ñu gis ca wet wa ab Ousmane Sonko mbooloo bu takkoo takk moo koy gunge ci yenn zone yi ay extrait wu meeting wala sax visite de proximité la ñuy jaarale ci biir TikTok wala ci biir Instagram wala yeneen réseaux sociaux yi ci jamono ji ñu nekk ni nag coalition yi lii la ñu choisir ngir gën a wane li nga xamante ne moom moo di seeni ay discours naka noonu itam rassemblement yu mucc ayib yi ngay amal daal di koy jox nag ña nga xamante ne ay adepte lañ ci réseaux sociaux yi nouvelle forme boo xamante ne nag mën nañ wax ne rek monnaie courante la ñeneen ñi ci des tamit ñoom it ñu ngay wane seen bopp ku ci mel ni les serviteurs bu journaliste bii di Pape Djibril Fall naka noonu itam Thierno Bocoum bu Aar Sénégal ci biir TikTok lu bari waa bokk gis-gis liggéey bu ancien maire bu Dakar di Pape Diop wala kamu àndal di Aliou Sow ngir ñoom itam wane seen présence. Fatmata Diop fës képp la ñu bëgg fës googe itam yóbbee nañu leen jamono yi ñu gën a dàbbali fas yi ndax xam ngeen ne lu jëm ci élection yi ci des bareetul lool tax na itam Benno Bokk Yaakaar ak Bokk Gis-Gis liggéey ñoom wax nañu ne dañuy wëyal lu jëm ci seen ay caravane ak visite de proximité ngir mën a expliquer lu jëm seen wàllug programme woo ndaw ñi itam sàkku ci ñoom ñu dem retirer ji seen ay carte électeur jamono ji lu leen soxal la ñu teewlu ci Tidiane Diallo Madani Marega. Une semaine moo des ngir ñu clôturer campagne électorale waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak Bokk Gis-Gis liggéey fas yéene nañu adopté beneen stratégie de campagne ngir mun a expliquer askan wi seen programme. caravane la proximité parce que li ci ëpp dernier li ci des nag mooy xam naa ni daj dëpp gi mooy du ñàkk dañ def benn meeting de clôture question de booster gars yi ñu xam dajale mbooloo mi waxtaan leen jox leen le dernier mot d'ordre. li ñuy jàpp rek mooy. li ñuy jàppoon ba léegi nii duñ ci jóge maanaam di wax ak askan wi ci porte à porte yi ci visite à domicile yi quartier par quartier hameau par hameau dëkk ak dëkk.
ñaari coalition yooyu la ñu ngi woo seen militants yi ak sympathisants yi nañu dem récupérer seen carte d'électeur yi. li leen mën a may ñu am seen baat am njariñ mooy ñu dem jëli seen carte électeur bu bés baa ñu woteel seen candidat. ñuy woo nag ñi jëleegul seen i carte ñu dem jëli ko ndax coow li sànni xob bi la. déjà démarré nañu réunion yi ngir xool ban stratégie la ñu war a teg ngir clôture campagne yi. Tidiane Diallo ci élection législative yooyu sax ci la ñuy desandi ba léegi ak activité soxal campagne bi gis nañu ne coalition yi naam ñu ngi yëngu waaye engouement wala xumbuti gañ doon gis ci élection yi weesu bi la yoon gisuñu ko waaye nag loolu bu ñu sukkandikoo ci Bakary Domingo Mané mënul am benn jeexital ci wot gi ci bu ñu ci yeggee ci fanweeri fan ak benn ci weeru sulet wax na ne li ni mel nag dara waralu ko lu dul jamono ji dafa metti lool jëm ci wàllu koom te bëriwaana ci ay woy politique li nu taamu du leen lu dul proximité ak itam porte à porte ngir wax ak seeni ay électeurs ñu teewlu ko mook Youn Sabal dañoo seq waxtaan. nga xam ne day boole ndaw yi pour ñu jublu ci xeex lépp li nga xam ne violence électorale